أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di ziar ci weeru koor wu tedd wu mag wi nga xam ne yàlla suñu boroom moom moo ñu digal ñu góorgóorlu ci bu baax ngir mu mën a dolli suñuy tiyaaba suñu diggante ak moom ci li ñu koy jaamu. li ñu ci jot a def ci jaamu yàlla na ko nangu, waaye li ciy rëcc rëccit yàlla nañ ko jéggal ci barke alxuraan. kon dinañu ñëw tey ci yenn ci tabia yi incha allahu taala bu soobee yàlla ñu doon laajte seen tabia, waaye it de dinañu wax ci lenn ci njariñil alquranul karim, ndax alquran moom dafa tedd bari tur lool, te turam yu bari yooyu yépp di tegtale ay njariñam. ndax ñenn ci ñiy jàngale xam-xam ñi tuddee maanaam ulamaul balaaxa dañuy wax ne boroom xam-xam yi jàngale wàllu balaaxa dañuy wax ne inna kasratal asmaai tadullu ala sharafil musamma. maanaam lépp loo gis mu am tur yu baree bari, xaw ma sirnoo lañ koy tudde xaw ma loolee rek dafay tegtale njariñam. te alquranul karim nag bokk na ci turam yooyu nga xam ne nee nañ moom mooy azikra. mu mel ni nag soo bañee sa tur fay ba waxtu wu nekk foo dem rek ñëpp yëg ne ñëw nga ci wet googu, mën ngaa jaare ci alquranul karim. waaye it ci lu mel ni turam yooyu ci moom turi alquran yi di ashifa. su fekkee bëgg nga jàngoro boo mënti amee yàlla suñ borom saafaral la ko, moo xam jàngoroy xol la wala jàngoroy yaram wala jàngoroy poos, mën ngaa jaare ci alquranul karim. te loolu yàlla wax nañu ko, wa nunazzil min alqurani ma huwa shifaau wa rahmatun lil muminin. waaye ba tey su fekkee da nga bëgg a amee leer sa diggante ak nit ñi ñu am ci yow cofeel wala leeru xolit, yépp mën ngaa jaare ci alquranul karim, ndax bokk na ci turam yooyu li ñu tudde an nuur. waaye noonu daal la bëri ay tur yoo xamante ne nii soo ko doon topp xëy na bu ci nekk rek diñ ci mën a jaare xam ne ndeke man mii doomi aadama bi su ma sukkandikoo ci alquranul karim dinaa am xol bu sell. su ma sukkandikoo ci alquran dinaa nekk xaritu bu yàlla. su ma sukkandikoo ci alquranul karim nag samay aajo yépp dina faju. su ma sukkandikoo ci alquranul karim dinaa fexe ba bépp yitte bu ma am, moo xam seytaane daf may sonal lu mel ni wàllu rab, dinaa mën a jaar ci alxuraan ba def li ñuy tudda ruqiyatul jinni ba rab boobu mën ma bàyyi. su fekkente ne dama amee cat mën naa jaar ci alxuraanul karim ba cat boobu mën a denc man. su fekkente ne dama amee ay liggéey yuñ ma def mën naa jaare ci alxuraan ba mu deñ, comme ni ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaare woon. su fekkente ne tamit dañ may fexeel mën naa jaare ci alquranul karim ba pexe yooyee yàlla suñu borom mën ko bañ a antul comme yeneen yonent yi niñ ko doon defee. kon daal da ngay gis ne ndeke alquran mooy wéeruwaayu jullit bi gën a dëgër su fekkente ne dafa bëgg defar addunaam waaye it defar àllaxiram. ndax alquranul karim waruñu jàpp rek ne lim ñuy jàngal rek mooy julli woor la ci aju, déedéet. alquranul karim bàyyiwul dara, lépp loo ci gëstu rek mën nga ko ca fekk. kon nag jullit moom balaa muy jëfandikoo lenn loo xam ne lislaam daganalu ko, moo xam xërëm la wala yeneen xeet, baax na mu dem ci alquranul karim. bu ko defee dana ci mën a am njariñ loolee nga xam ne moom lañ ko wax, parce que yàlla daf ko wàcce ngir mu nekk yërmande ci mboolem doomi aadama yi. yërmande nag jooju mën na yaatu. nit ki su feebaree
jaare ci alxuraan faju loolu mën na doon yërmande. su fekkee it ni ma ko tudde léegi dafay am jafe-jafe ak béréb bi muy liggéeyee jaare ci alxuraanul karim def ko xaatim, wala mu jaare ci alxuraanul karim def ko talsam, wala mu jaare ci alxuraanul karim tëgg ci tur yàlla ngir bérébu liggéeyukaay bi muy liggéeyu mu neexook ña fa ne, wala sax jàngoro ji mu amee mu jaare ci alxuraanul karim ngir am saafara. yooyu yëpp yërmande la ju yàlla wàcce ngir doomi aadama yi. kon daal alxuraan nañu ko jàpp fonk ko. dinañ ci indi nag ay yoon yoo xam ne lii ma wax yëpp mën nga cee jariñu bu ànd ak dogal yàlla. kon dinañ ci ñëw ginnaaw bi ñu indee nag lenn ci tabian yi ba pare. kon nag tabian yi moom ki ñuy njëkk indi rek alhamdulillah moo nekk Kinda Mbaw. mu mel ni nag moom wax nañ ne laaj na ko laajati ko waaye koor geeg naafila yeeg yeneen xeetu mbir yi moo tax daanaka day xat ba jéggi dayoo. waaye lu mën a xew rek Kinda Mbaw moom tabian bi mu am dafa nekk turaab yi nag soo ko waxee moo nekk suuf. étoile bi nag nekk Otaaridu étoile bi Otaaridu la. bu ko defee njëlbeen gi dafa lëndëm, li ci topp nag dafa leer. bu ko defee nag mu ngi nekk ñeenteelu position ci ñi seen tabian doon suuf la. tabian bi suuf la. li mu war di saraxe nag ngir yàlla gën a ubbi bunt yi, li mu war di saraxe ngir jafe-jafe yi wàññiku, loolu day bokk na ci dugub ak mboq, bokk na ci it sànqal, bokk na ci ñebbe ju weex. yi yëpp daal bu mu ciy saraxe ñàkkut yàlla mën naa soppi mbir yi, yokk teraanga, yokk jàmm incha allah bu sobe yàlla. bu ko defee heure bi muy taxaw nag danga naan ko dimanche de 9h la sa étoile di génn, bu demee dafay dellu si 16h. lundi nag moom ñu ne ko 1h lay génn. mardi ñu ne ko 10h lay génn, bu demee dafay dellu si 17h. mercredi 7h lay génn, bu demee dafay dellu si 14h. jeudi incha allahu taala ndem soob na yàlla borom bi dara tawut dafay génn 11h, bu demee mu ngi dellu si waat 18h. vendredi mu ngi génn incha allah ndem soob na yàlla 8h, bu demee dafay dellu si 3h. samedi incha allah midi benn yoon boobu rek lay génn, mu xamee ko noonu. bu ko defee nag leneen li nga xam ne moo ci topp mooy ñu ñëw ci loolu ñu wax ci njëriñu alxuraan yi. bu ko defee tabian yi moom buñ ci jëlee kenn kooku rek tey mu day incha allah bu soobee yàlla. xanaa liñ ciy préciser rek mooy lu ñu bari di laaj, te loolu dafa mel ni mos naa ko leeral, xëy na ñu koy laaj dañ ci tombewut. wax naa ba tàyyi ne ci wàllu asraar xëy na ñàkkut am nañu ko théorie ba ngeen dégg ko lu baree bari, waaye naam lépp lu ñuy gis ci asamaan si nit ñi dañ koy tudde ay étoile, loolu dëgg la. waaye nag ci wàllu asraar dafa am lu ñuy tudde buruuj, am lu ñuy tudde maanaam li nga xam ne moom mooy étoile yi. buruuj yi nag fukk la ak ñaar, loolu boo demee ci journal yi sax dañ ko ciy bind, fukk la ak ñaar. yooyu mooy yi nga xam ne tey nit ki dañ naan bu juddoo 1er janvier lii moom mooy burujam, su juddee par exemple 2 février lii mooy burujam. loolu fukk la ak ñaar. loolu moom nit bi mën na ko xam comme ni ñu ko waxee peut-être ci wàllu kii beeg yu demee noonu, waaye nag dafa wuute ak juróom-ñaari étoiles yi nga xam ne asraar daf koy soxla, te muy ñëw di fi taxaw léeg-léeg 52 minutes, léeg-léeg mu moye ko, léeg-léeg mu ëpp ko. comme nag day dem ci diggante boobu ñu arrondir ko ba mu egg ba ne 1 heure de temps la fiy def ngir nga xam ne doo ko manqué. loolu 7 yooyu nga dégg ñuy tudd la, te mooy lu mel ni samsu wala otaaridu wala zuhal wala mustari wala li nga xamante ne moom mooy zuhratu wala mariix ba juróom-ñaar yooyu mot. loolu jotewut ak dara ak fukki burju yi ak ñaar. loolu xëy na mus nañ ko leeral mel na ni, wala suñ ko musta leeral bis dina ñëw ñu jël tableau bind ko ba fukki burju yooyu ak ñaar nu mu dugalanteeg
ñeenti tabia yi ak nuñ dugalanteeg juróom-ñaari étoiles yi loolu lu mat a xam la donte nag xëy na am nañu ko théorie ba ñëpp jàpp ne loolu mooy li wér waaye mel na ni wuute na ak li nga xam ne moom mooy réalité xam-xam bi kon bu ko defee nag baax na lool ñu bàyyi loolu xel ñu dal di nag ñëw tey ci alxuraanul karim liñ ci jot a indi comme niñ ko junjee léegi ndax alxuraan moom mooy docteuru bépp doomi aadama boo xam ne bëgg nga saafara su wér incha allah bu ànd ak dogal yàlla loolu nag tey dañuy indi nit bu fekkente ne yaramam day faral di diis te mu jaaxal ko mu yaakaar ne xëy na dañu ko def liggéey wala yeneen xeet yu demee noonu wala sax mu nekk cat mën na jëfandikoo lii may wax bu boobaa mu ngi jël suratu mulk mooy tabaraka alladi bi yadihi al mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladi xalaqa al mawta wal xayaata li yabluwakum ay ba saar wa jeex daal moo gën a gàtt bu ko defee saar woowu nag lay jël bu koy bind aaya bu mu ciy jot xëy na jafe naa bind waaye bu ko defee rek dina yëg ne def na lu baax aaya bu mu jot moo nga cey bind nag wattiini wa zaytuuni ba naasi aaya bu mu jot wattiini ba naasi la cey bind ba saaru tabaaraka woowee jeex bu ko defee nag mu def ko xàmb ci ndab lu bees maanaam ndab loo xam ne da koy doogay jënd bees mu daal di koy xooj nag bu ko defee mu daal di wut juróom-ñaari pont def ko ca di ko sangoo di mu juróom-ñaari fan loolu daal bu ko defee yàlla mën naa dogal lépp lu doon liggéey ci moom mën na toj su fekkee dafa tàngal pont ya nag mu gën a bonati ndax loolu moom nit ñi bu ñuy xeex ci wàllu mystique lañ koy def waaye daal kon moo ngi noonu incha allah bu soobee yàlla bu ko defee nag pont yi moom su paree da koy takk rek ak daggitu perkal dal di koy sànni ci mbalit yàlla mën na dogal képp ku ko defoon lu bon mu dellu ci moom ci barke alxuraanul karim kon mën nañ yemandi foofu ba beneen yoon bu ko defee suñu Abdou xam naa li ma doon laaj ci wàllu nit bu juumee ci julli nan la ñuy def ba defaraat ko loolu mel na ni mus naa ci wax yàgg na nag xëy na dafa nekk ci vidéo yi njëkkoon a dugg waaye lu mënte xewit bu ko jot gi motee ñu dellu si waat rek leeralaat ko parce que loolu moom yàqut dara yal na yàlla def jàmm salaam ci barke alxuraanul karim bu ko defee lu jëm ci wàllu tul jàppandi na fi wala sax xëy na xeetu mbiru yoon ak yu demee noonu yooyu moom mel na ni yàlla dogal na mu am parce que li ci gënoon a jafe mooy gis ay garab yu nekk ci armeel yi nga xam ne moom nga soxla carrément ak heure yi nga ko war a mën a wut te yàlla dogal na loolu mu jaam ak leneen ñi muy àndal kon jàppandi na fi incha allah bu soobee yàlla na yàlla def jàmm salaam ci barke alxuraan